أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على نبيه ورسوله المصطفى وعلى آله وصحبه ومن اصطفى. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu tontu laaj yi fi rot tàmbalee ci laaju Serigne Ibrahima Silla bi muy kiñ raw ci jullee ab néew. kuñ raw ci jullee néew bu ilimaan sëlmalee day fay lañ ko rawee bu dee benn kabaar la wala ñaar la wala ñett la lu mu ci doon da koy fay. nam koy fayee benn ci ñaari anam yi lay doon. bañ sëlmalee rek lañ yëkkati néew ba yóbbu kon na toftale kabaar yi. bu dee benn la na kabaar gaaw sëlmal. bu dee ñaar la mu kabaaraat sëlmal. bu dee ñett la it mu toftale ñetti kabaar yi sëlmal. bu dee biñ sëlmalee nag jëlaguñ néew bi mi ngi fi mu tëddoon na kabaar ñaan kabaaraat ñaan ba lañ ko faye woon mat ab lañ ko rawee woon mat mu sëlmal. kon noonu rek la ñuy fayee julleeg néew buñ la ci rawee wallahu a'lam. laaj bi ci topp sëriñ xaadimu rasul ndaw waaw ci madhabu imam malik muy ngir mi sobe bàyyeekoo ci mag ak bàyyeekoo ci ndaw góor wala jigéen ñoo bokkaate yépp dañ ko war a raxas mu set la cay xaw a niru tàqale rek mooy bu dee sobe soo xam ne raxas nañ ko ba sonn xet ga des fa waaw xet gu moom dañ loolu jéggale nañ ko loolu nag sobe su bàyyi ko ci mag lay gën di amee wala raxas nañ ba sonn xet gaag yépp dem na couleur baa fa des loolu ci sobe su bàyyi ko ci ndaw lay gën di amee couleur boobu it jéggale nañ ko. waaye bu dul loolu daal xale bi góor la ak jigéen la wala du xale mag la sobe yépp dañ ko war a raxas ci ngir mi. ñaareelu laaj bi muy jigéen ji borom këram fase fekk mi ngi toll diggante bu amee doom rek xeddaam day mat waaw loolu la. léegi nag bu dee ëmb dafa yàqu lépp lu génne ci moom rek ñu xamee ci ne lii doom la woon rek loola jeexal na xedda. moo tax bu dee ëmb bu yàqu doom ji juddu fekk matugul loola mooy doom juddu na xedda mat na. bu fekkee nag amagul woon luy niroog doom dereta bàyyi ko ci moom luy mel noonu waaw loolu moom duñ ko jàppee xedda. moo tax sax jigéen ñaare ba muy commencé toll diggante ba muy am ñetti weer daanaka moo ko tollul diggante ñoo yem ay àtte ci buntab xaydu. waaye bu dee daal moom lii bàyyeekoo ci moom niru na ne lii doom la woon ju doon formé wu ak nu mu mën a toll rek loolu mooy tegtal ne xiddaam jeex na. ñaareelu laaj bi kiñ may soxna te amul ak can ndax sañ naa joteeg soxna si. tontu li mooy can mën naa doon ab bor ñu ne feeg àpp sàngam dana joxe nàngam amma rotal ko néew na doole wala amul kon dañ koy teggil can gi laajatuñ ko loolu du wér. ab sëy du jàppande ba can du ca am buñ ko defee sëy amu fa. moo tax faw rek mu am can bu lépp teewee moo gën bu amee lu teew li ci des ab sàngam mu war koo mottali wala lépp doon ab bor bu leer bu mu war a fay. léeg-léeg nag jamono àgg ci doy waar ci yenn barab yi nga xam ne ku fa takk soxna can gi doon bor mën naa am fa lay lépp doxee tabbi géej du ko mas a fay. foofu sàmmoonteeg lislaam ak saxal am njàngaleem day waral ku ñuy may soxna na indi can gu teew. te lii mbir tey mbir nag mooy koo xam ne foofu la toll amul dara ci can kooku ku ko may soxna naka lay yore ak naka lay dundalee soxna si. moo tax xaal bu mel noonu la ca jaadu rek mooy borom dem wuti ba muy am man doora sampu kër doora denc soxna. waaye ku lottu ci joxe can yor soxna dana xaw a doy waar ci moom. mën naa am it tolluwaay la wala ay mbir yu gaar tax mënta teewal can gi léegi ñu lebal ko waaye na doon àpp boo xam ne buñ xam la ci la ko war a joxe te àpp ba du sori lool ba jéggi dayo loolu dara nekkut ci wallahu a'lam.
laaj bi ki ñëw fekk ñuy jullee ab néew te moom amewul njàpp amul wéradi ju ko te jàpp day dem jàpp bu dee daa amul ndox na ko wuti wala bu amee ndox yàkkamti balaa jàpp néew bi faat na xam ne julleeg néew fardu kifaaya la na ko bàyyee ñi laab ñu jullee ko moo tax ci mazhab bi ku mel noonu sañu la tiim di bokk ci julleeg néew faaw mu dem jàppe bu mënta jàpp mu bàyyi ñi jàpp ñoom ñu jullee néew bi benn xaal rek lañ mayee ki amewul njàpp jullee néew te mooy néew bi toll na foo xam ne mënta xaar dara te mel na moom moo ko mën a jullee moo mën a jiite julli ga jamono ji mu jàppandiwul waaw kon day may nañ ko mu tiim ngir xat-xat boobu néew bi mënatul a xaar te keneen ku ko mën a wóotu ci jullee ko nekku fi waaye feek am na ñeneen ñu ko mën a taxawee ñu laab rek sañu la bokk julleeg néew te fekk laabut wallahu alam laaj bi ci topp sëriñ Moustapha Ndong kii garde ab tool waxtu julli jumaa jot te bu demee julli ji ñëw fekk ñu sàcc lii muy garde kooku am na ngànt loolu ngànt lu sharia nangu la julli jumaa bu dee boo demee rek loru ci sa yaram wala ci sa alal dañ lay dab nangu sa alal ci yoon wa wala da ngay bàyyi alal ginnaaw ju la kenn mëntu wuutu ñu jël ko sa ginnaaw wala ñu duma la ak yu mel noonu ngànt la mën naa toog te julli tisbaar xam ne am na ngànt wallahu alam laaj bi sëriñ Moustapha Diané am na ñoo xam ne bu ñuy taaya dañuy wax wa ashhadu anna sayyidana muhammadan sallallahu taala alayhi wa sallam abduhu wa rasuluhu li ñuy leeral fii mooy kii julli ci yonent bi jox yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam wàccuwaay bu kawe bi ko yàlla jox ba def ko sangub jaam ñépp loolu lu yàlla la lu jaadu la ci jullit moo tax booy salaatu ala nabi allahuma salli ala sayidina muhammadin moo gën ci yow allahuma salli ala muhammadin mu des rek azkar yoo xam ne dafa ñëw ci biir julli ci taaya moom na ko yonentu jàngale woon rek noonu lañ koy jëlee kenn du ci yokk kenn du ci wàññi moo tax ci biir julli ga wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu doy na mooy li gën a wér ànd ak lee yeggul ci yàq julli waaye wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu daal mooy li gën a wér bu dee ci biir julli amma kuy sikar ci biti julli di salaatu ala nabi di indi baatu siyaada ala sayyidina loolu moom mooy li gën ci moom sallallahu alayhi wa sallam jooju it wax ko yàqul ci julli gi dara comme bañ koo wax waaw lii gën a dëppoog njàngale mi yonent bi nag mooy wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu comme niñ ko waxee ñaareelu laaj bi loolu du laaju diine bokkul ci li tax a jóg groupe bi al watadul mafruq loolu beneen mbir la arut lay jàngale fànn la boo xam ne am na ay téere ak barab yu koy jàngale laaj bi ci topp sëriñ Abdul Ahad Silla imam bi jiite ay jigéen dong ndax jigéen ña sañ nañoo jottali comme ni góor di jottale tontu li mooy jottali bokkul ci julli baat la it bu firi boppam julli gi moo xumb ba bu imaam waxee am na ñoo xam ne fañ taxaw sori na kàddu imaam mënta yegg ci ñoom am ku leen jottali maanaam fu imaam waxee keneen ku gën a kawe baat wala ca ku ko xaw a sori nga xam ne moom mi ngi dégg waxaat la imaam wax ngir ña ca gannaaw mën koo dégg am na nu mbooloo mi bëree sax day mën nañoo soxla ñett wala ñeent wala limub ay jottalikat ndax ku wax ba sa kàddu fa muy yem rek ñooñu buñ ko déggee jottali ko ñu leen féetee ginnaaw waaye buur ci loolu amul li imaam di wax ñëpp mën nañ koo dégg jottali dagan na yàqul ci julli gi dara waaye doonul ci dara yi nag doonul ci dara mën nañ koo bañ a def te bañ koo def gi sax nag moom mooy cosaan waaw ndax jottali moom daa firi boppam ku jotul la ñuy jottali waaye koo xam ne li imaam di wax yaa ngi koy dégg wala ñëpp a ngi koy dégg jarul kenn di jottali mel na ne nag aada la joo xam ne ju yaatu la ci àddina ba léeg-léeg doonte baatu imaam moo kawe wala imaam a ngi tiim rajo bi lu mu wax wóor na ne ñëpp a ngi koy dégg teewul rek dana am koy jottali
waaw loolu lañ wax ne aayul doonul lu yàq julli waaye doonul dara it nag ci julli gi du luñ digle du luñ santaane te bañ koo def comme ñëpp a ngi dégg moom mooy cosaan. waaw ñu xamit ne góor mooy jotli moo tax jigéen bu fekkee du darura li imaam di wax ñëpp a ngi koy dégg soxlawul benn jigéen di yëkkati kàddoom di jotli. bu doon nag ngant am na mbooloom jigéen ña bari nañ bari gu toll ni ña ca gannaaw bu ñu leen jotliwul duñ dégg la imaam di wax te ay jigéen dong fa nekk jigéen ña mën a jotli ngir seen mbokk yee ca gannaaw mën a dégg waaye feeg loolu amut jigéen moom du jotli ndax tàmmuwuñ bëgguñ muy yëkkati kàddoom ci lépp lu aju julli du ci noddu du ci liqaam du ci julli gërël yépp rek da ci suufeel kàddoom ba ku ko jegewul lool doo ko dégg bu dee liqaam sax da koy yalu noddu santuñ ko julli biral da koy jàng mu suufe kon jotli santuñ ko jigéen lu dul rek lu mënta ñàkk nga xam ne buñ ko deful julli gi day am jafe-jafe ndax am nañu sori ba duñ dégg dara feeg loolu amul nag jigéen sañu la jotli ci julli wallahu a'lam. laaj bi sëriñ Maxtaar Sàll xaalis bu yàqu moo xam dafa dagg wala daa am lu ci taq ba mënatuñ koo jariñoo waaye am na ñu ko soxla di ko yóbbu ca banque ya wala ci yeneen barab yoo xam ne ñoom dañ ko mën a wecc di jënd xaalis fu mel noonu bu dee 2000 la xëy na 1500 lañ koy jëndee wala laneen lu matul 2000 bu dee 5000 wala 10 000 ñu jëndee ko lu ni toll loolu dagan na dara nekkut xaalis bi am yàqute ba mënatul dox ci marché bi yoratul àtteb xaalis moo tax weccoo koog nit ëppalante ci dara nekkut ci lu dagan la wallahu a'lam. laaj bi sëriñ Bay Njaay ndax autopsie dagan na maanaam ko faatu ci anam yu lënt ñu bëgg a xam lan moo ko faat yóbbu ko ci ñi seen xam-xam màcc ci loolu ak seeni jumtukaay ñu leeral lu ko faat. waaw loolu lu dagan la alquran jàngale na ko ca suratul baqara yonent yàlla Musa alayhi salaam ba ñu raye nit mu lënt xamuñ ko faat ñu bëgg koo jiiñ kum doonul yàlla borom bi jox ndigal Musa ne ko na digal nit ñi nañu rendi aw nag woowu bañ ko rendee la ca topp mooy jël lu bokk ci nag wi dóor ko aji faatu ji mu jóg wax ki ko faat delluwaat ci faatoom loolu daanaka mooy lii rek jubluwaay bi doonte jëf ji luy niroog lu métti la jëf joo xam ne buñ ko doon def koy dund day métti ci moom naka noonu dóor aji faatu ja comme na ma xewee woon ca xisaab nag wa ca jamono yonent yàlla Muusa boo ko defoon kii dund day métti ci moom ci gàttal daal loolu lu dagan la mu def nag ñi koy def ak lu tax ñu def ko ñi koy def ci jamono ji benn ñu war a ragal yàlla ci wattandiku jël lu bokk ci ku faatu di ko jaayee ka sàkkal pexe di ca def yeneen wala aji faatu joo xam ne li ko faatu lu leer la luñ xam la jaru ko waaye faw ñu fayloo ay mbokkam xaalis def loo leen loolu lu kenn xamul lu ko waral dëgg-dëgg yooyu mi ngi am moo tax ñi koy deflu ak ñi koy def daal ñoo ci war a ànd ak ragal yàlla ba kañ lañ koy def mu doon lu ko jar ci faatu gu lënt goo xam ne jublu nañoo xam li ko faat dëgg-dëgg ña koy defit war ci ànd ak ragal yàlla bañ a soppaxndiku ci yaramu aji faatu ji wala di jël benn organe bu bàyyi ko ci moom di ko sàkkal pexe loolu ku koy def na bàyyi xel digganteem ak boromam xam ne bésam a ngi ñëw. laaj bi sëriñ Xaadim Rasul Ndaw ba tey jigéen daal buñ ko fase fekk mu toll ci fu muy gisee baax xeddaam ñetti laab lay doon ni ko alxuraan jàngale bu dee ndaw ba yeggagul fu mu gisee baax wala mage na ba weesu ko xeddaam ñetti weer bu dee nag mi ngi toll ci fi muy gisee baax waaye baax ñëwul ngir mbir wéradi wala lu mën a doon te loolu nga laaj ci la bokk moo am yum jëfandikoo ba na deretam daan ñëwee normalatut mën naa ñëw waxtu yum daawul ñëw wala mu yéex a ñëw bu boobaa xeddaam mën naa mat fukki weer ak ñaar
comme mën na koo ëpp mën na koo yéesit ndax bu toogee juróom-ñeenti weer gisul baax benn yoon ci lay door a jàpp xidda ñetti weer loolu fukki weer ak ñaar la waaye nag ba muy toog juróom-ñeenti weer yooyu mën naa dem ba ca kanam rek baax daal di ñëw mu compter benn bu gisaatee muy ñaar bu amee ñett te fukki weer ak ñaar yi matugul xiddaam mat mën naa demit ba juróom-ñeenti weer mat mu commencé jàpp xidda ñetti weer ci biir ñetti weer yooyu baax ñëw bu boobaa la jiitu woon konteetul day xaar ba gisaat baax ba laab ñetti yoon xiddaam door a mat nga xam ne mën na ëpp at waaw lu kooku loolu mooy atteem. beneen laaj bi mooy kooku dem bitim réew takk soxna waa këram yim bàyyi ci réew mi ak ay mbokkam kenn yëgu ko ndax loolu ñuy tuddee takk suuf waaw takk suuf baatu wolof la ay anam yu wuute nit ñi dañ koy wax jublu ko ci charia islam yi nag li ñuy tuddee nikaaxu sir mooy sëy boo xam ne dañ koo jubloo nëbbu ba ñuy fas sëy ba dañoo sàkku ca seede ya na fi yam bu ko kenn yëg wala ñey maye lañ ko sàkku wala nañ ko nëbbu waa dëkk sàngam wala bu ko diw ak diw yëg yu mel noonu sëy boobu lislaam da koy tere foo ko lislaam fekk te joteekuñ da koy tas bu dee jote nañ nag dana bàyyi sëy ba wéy waaye danañ ko siiwal nëbbu ga dañ bu fekkee nag loolu amu ca waa ji moo ko yëgulut ay mbokkam góor kenn santu ko booy takk soxna faw na ko diw yëg wala na ko diw yëg moom néewul kenn nëbbal ñaane na soxna may nañ ko am na ay seede yëgalut ko waa këram waaye sàkkul ca goro yaag seede ya ne leen nëbbu leen ko loola du nikaaxu sir loola sëy bu dagan la dara nekkut ci ndax santuñ ko ne ko nag faw na ko diw yëg liñ koy tar daal mooy bul ko nëbbu rawat na nga charte ko ca fas ga di ko nëbbuloo seede yaag way maye ya loolu rek mooy àtte bi wallahu a'lam. laaj bi ci topp Serigne Modou Touré ñii luya di laaj fayug jiital ñetti weer wala num tollu aha kay loolu dagan na loolu tayle la nit sañ na nga leb ko mu laaj la ak tayle wala nga luye ko jël bagaasam mu laaj la ak tayle rawat na bu yàquteeg jamono yeggee ci boo ko deful mën naa am bu ngeen àggee ca waxtu wa muy jeexal mbir ma du la fay nga téye loolu ngir bu la fayul nga man ca fayu loolu dara nekkut ci tayle lu dagan la kum neex def ko kum neex bañ ko def wallahu a'lam. laaj bi Serigne Modou Ñang aaya boobu mbokk mi di leerlu ci suratul xajj di aaya juróom fukk ak juróom borom bi day wax ne ñii gàddaay ci yoonu yàlla képp ku jóg ngir yàlla ngir rawale diineem faatu dab ko ca yoon wa wala nit song ko faat bakkanam kooku am na njéggal ak yërmande yàlla njéggal ak yërmande jooju moo tax yàlla nga koy dikk wërsëg wu rafet wërsëg wu rëy kon aaya boobu li muy wax mooy képp kuy gàddaay ngir yàlla faatu moo xam dafa faatu bakkan wala dañ koo faat na xam ne wërsëg wu rëy rëy wu taaru la ko boromam dencal. laaj bi ci topp Serigne Modou Gueye Diouf ñaan ci biir julli lu dagan la yaa xam dangay ñaan ci làkku arab te mooy li gën boo ko mënul beneen làkk bu mu mën a doon sañ nga cee ñaan gi it lépp lu dagan jullit ñaan rek yaa xam sa bopp ngay ñaanal wala keneen ngay ñaanal yépp lu dagan la am na nag barab yuñ tàmmu di fa ñaan ci biir julli la ca gën mooy jamonoy sujjóot naka noonu diggante ñaari sujjóot wala ca taaye bu mujj kon ci gàttal ñaan ci biir julli lu dagan la na fekk muy lu dagan jullit ñaan ko rek wallahu a'lam. laaj bi Serigne Mbaye Ndiaye ñu bari bu ñuy julli ca rakka bu mujj ba sujjóot bu mujj ba bu ñuy siggi dañuy ànd ak biral kabar ba maamum yëpp biral ko wala ñu bari ci ñoom waaw loolu day mel na ni aada la waaye bokk ci yiñ digle kabar boobu ak yeneen kabar yi ci julli gi ñoo yem ànd ak nag doonut luy yàq julli wala lu ñu sib waaye daal nañ xam ne jëfi aada rekk la doonul dara ci julli gi. am na ñuy wax nag ne def gi jubluwaay bi mooy fàttali imaam mu xam ne bii mooy bu mujj balaa muy jóg di yokk waaye bu dee loolu rekk la jaru ko ndax ki yàlla jàngaloon julli mu jàngal ko xeet wi
te moom la yàlla yónni ci xeet yi moom la digal ñu roy ko bokkul ci lim santaane moo tax sa dëgg-dëgg loolu jëfi aada rek la donte du aada ju aay bay yàq julli wallahu alam ñaareel bi mooy kii julli di jàngal Qur'an di jaayu waaw loolu bu dee xaal bu ko jàpp la tolluwaay la yëg-yëg la nga xam ne sax mën naa mi yëgul li muy def nii wala mënu koo bañ a def loolu dara nekkul ci luñ jéggale la amma bu dee ci tay coobaree boppam la ko def nag loolu dàqwant naag dal maanaam gënul te am na nu muy ëppee sax mën naa yegg ci yàq julli yëngu-yëngu yu bari yooyu ci julli bu baree day yàq julli bu bariwul it moom gënul kii julli liñ ko sant mooy at-tuma niina wal i'tidaal bu taxawee bu toogee ba mu sëggee ba mu sujjóotee yépp mu ànd ak dal ànd ak taxawaay bu jub sëggin wu jub toogin wu jub sujjóot bu jub moo tax jaayu yooyu daal bu dee xaala ko waral kii julli ba xaal jàpp ko jooyloo ko wala yënguloo ko loolu moom dara nekkut ci luñ ko jéggal la bu dul loolu nag mat naa moytu wallahu a'lam laaj bi sëriñ Abdul Ahad Silla am na ci imaam yi ñooñ buñ jullee ba sëlmal dañuy joxe ay dog waaw loolu day lu mën a ñàkk la ndax dog yi yonent bi joxe na ko ba noppi sallallahu alayhi wa sallam jàngal na jullit bi bu jullee ba noppi gën ji lu muy wax ci ay azkar ay zikar naka noonu ay ñaan moo tax yooyu la bépp jullit war a yitti woo xam ko te di ko jëfee la ci des mooy ku ne sa soxla bopp yaa ko gën a xam ku julli ba noppi ñaan yàlla sa soxla koo bëgg a ñaanal it nga ñaanal ko yàlla moo tax loolu mooy li war a am dog yi yonentu joxe gannaaw julli nag képp ku mën alquran bokk na ca ayatul kursi saa boo julletee ba sëlmal dee ko jàng bokk na ci suratul ixlaas suratul falaq suratul naas bu ci ne benn yoon ginnaaw julli yi ba mu des julleeg suba ak julleeg timis bu dee suba ak timis moom bu ci ne ñetti yoon ak yeneen ñaan ak yeneen zikar yoo xam ne daal jullit bu ne war na ko yittewoo di ko jëfee beneen bi mooy nodd yi waaw nodd yi lu dagan la maanaam bu imaam toogee ci minbar bi ñett wala nuñ toll jóg noddu ñenn ñi dañuy ànd di yëkkati wala kii day noddu ba noppi keneen noddu yooyu yëpp rek dagan na wala benn noddu yëpp rek dagan na ay wuute la ci diggante borom xam-xam yi te lu ci ne am na delluwaay wallahu a'lam alhamdulillah laaj bi sëriñ Abdul Ahad waaw jaaro xaalis li ci sharia maye ndax jaaro takkaay la takkaay mbirum jigéen la moo tax li ci sharia may góor da koy jël te yem ci bañ caa yokk dara mooy benn jaaro na ko yonentu sallallahu alayhi wa sallam daan jëfandikoo mu bañ a doon it jaaro bu rëy rëy jaaro bi feeg mi ngi tuuti rek dara nekkut ci rëyaay bi borom xam-xam bi dañ koy nattale ci ñaari dirham ñi seen xam-xam ak seen liggéey jëm ci defar jaaro yooyu xam nañ diisaayu dirham ba ñaari dirham boo leen ko laajee rek daañu ko leeralal nga xam ne jaaro ba diisaay ba dal bu mu ëpp ñaari dirham na doon it benn ba noppi di xaalis loolu mooy li dagan wallahu a'lam laaj bi sëriñ Chouaïbou Dia ab natt ku ne di teg nangam kenn teggi ndax kii teggi loolu mën na cee dem màgg tontu li mooy waaw loolu xeetu denc la ak dimbalante boo xam ne la nga jël sag moomeel la comme niñ ko xamee moo tax loolu mën nga cee dem màgg boo defu dara lu yàq xaj sa xaj day wér wallahu a'lam laaj bi sëriñ Pape Sow li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne man kadaba alayya mutaammidan falyatabawwa maq'adahu min an-naar képp ku ko sosal waxal ko lu amut te yaa ko tey waajalal sa toogukaay ci safara waaw te yaa ko tey jooju moo leeral li ngay laaj maanaam kii jàng yaakaar ne lii xadis bu wér la tax mu jàng ko askane ko yonent bi ndax da ci am bakkaar tontu li mooy déedéet ànd ak la gën nag gën a sàmm diine gën a mucc ayib mooy kii amut ràññee xadis bu wér ak bu wérul mu bañ a dogu ci askane yonent bi xadis masalan xadis bi fan la ko jëlee téere sàngam nee na yonentu yàlla Muhammad nee na wala xadis bii jëlee nañ ko ci diw mu jëlee ci diw mu jëlee ci yonent bi wéer xadis ba fa mu war a wéeru loolu bokkiwul ak dogu ne yonentu moo wax nangam waaw loolu xëy na ku xam-xamam yegg ci mu wóor ko ne xadis bi wér na sañ na ne yonentu yàlla Muhammad nee na nangam ak nangam ak nangam waaye ku ko mënewul noonu nag na wax fa mu jëlee nañ ci diw nee na yonentu nee na jaanam wàcc
waaw xadis bi nag comme noonu ñu ko waxee rek la yoontu jublu mooy képp ku koy waxal lu dul dëgg te yaa ko tey kooku mooy kii yàq diine, moom la tëkkoo safara wala iyaadu billah. ñaareelu laaj bi waxdatul wujud wala waxdatu shuhud ay baat la yoo xam ne am na ci jullit ñi ñu koy jëfandikoo, am jubluwaay yiñ ci jublu. bu dee ki ci jublu ne lépp li am rek benn la te loolu mooy yàlla, nga xam ne lépp loo fi gis rek yàlla la, loolu moo may ñenn ñi ñu sañ naan man maay yàlla wala diway yàlla wala nangam bi yàlla. loolu pas-pas bu yàqu la, bu dàquwanteeg alquran dàquwanteeg sunna, du pas-pasu jullit. ku ko gëm ku ci nekk rek ci réer gu bir la nekk, da cee war a dañ ba set ci wecc te wéetal yàlla, kennal yàlla. ndax bokkaale mooy ndey bakkaar yi, mooy ndey ñaawteef yi, mooy ndey texee di yépp. yàlla nañu ci yàlla musal. am na ñu koy wax nag jublu ci lépp luñ gis rek mu fàttali leen yàlla, ñu xam ne lii mbindeefu yàlla la, nga xam ne dara du rëy wala mu tuuti ci ñoom, lépp rek dafa doon benn, doon mbindeefu yàlla, kàttanu yàlla ak coobareem moo ci daw. loola di leen fàttali yàlla, di dëgëral seen tawxiid. loolu du maanaam mu aay. waaw baat la yoo xam nag ñaare ñu koy wax ku ne ak lam ca jublu. yenn jubluwaay yi baaxul, dàqwante naag sharia. yenn yu lu wér la, luy gën a dëgëral pas-pasu jullit bi la. wallahu aalam. laaj bi ci topp, imaam bi jiite mbooloo mi sëlmal te julli ga matul, ñu sàbbal ko, day jóg mottali li des ci julli gi daal di sujjóot ba'da salaam, ndax sëlmal boobu ak yokku la? loolu rek la. bu sëlmalee lu yàgg nag, bu dee bu ñu sëlmalee yàgg na, julli ga day yàqu. waaye bu ñu ko teelee sàbbal na mottali te sujjóot ba'da salaam. wallahu a'lam. laaj bi ci topp, Serigne Moustapha Diané, kii faatu yow mbokkam nga, ay nit ñëw di la ko jaal, am luñ la jox, ndax loolu da nga ko war a jox ña ko war a donn wala sañ nga koo jëfandikoo? waaw, sa xarit wala sa wëllëre, sa dëkkandoo, sa xamaale yëg ne sa mbokk faatu na, mu ñëw jaale la, am lum la jox, loola yaa ko moom. loola sañ nga koo jëfandikoo, yaa ko moom. léeg-léeg nag am aji jaal joo xam ne ka ko tax a jóg, ka tax mu joxe lam joxe mooy kii faatu. mën naa am sax mbokk yeeg njaboot yi xamutoon ci kenn, kii faatu rek ko tax a jóg. waaw, kooku lam joxe day mel ni moomeeluk aji faatu ji la. moo tax daa war a bokk ci alalam, bokk ci la ñuy donn ca moom. léeg-léeg nit di liggéey ci barab faatu, ñam bokkuloon liggéey am lu ñu indi, loola sa dëgg-dëgg dañ ko war a jàppee comme alalu kii faatu. am maa yeneen jaal yi nga xam ne nag ku ne da koy jox kam ko séqal, loolu kam ko jox moo ko moom. ñu xamit ne jaal aada la. waaw, li feeg mi ngi yem ci jaal ci dimbalanteeg yu ni mel rek dara nekkut ci. waaye bu yeggee ci xaw a niroog bor yoo xam ne leerut, nga xam ne ki la ko jox mi ngi xaar ëllëg xewle lu mel noonu nga jox ko, boo ko deful mu mën a jur fitna ak noonu, lislaam da koy bañ. wallahu aalam. laaj bi sëriñ kan, ndox mi jógee ci kilim ndax mën naa laabal? ndox li ci sharia di xool mooy xet, cafka, couleur. bu benn ci ñett yi soppeekuwul rek mooy ndox mu laab mu mën a laabal. bu soppiku nag mi ngi saf nangam wala mi ngi xeeñ nangam wala couleur bi soppeeku na, mënatul a laabal. kon bu soppeekuwul ndox mu mën a laabal la. beneen bi mooy bu ñuy noddu, li ci lislaam jàngale mooy yow mi dégg noddukat bi nga ànd ak moom. boo waxee allahu akbar nga wax ko ñaari yoon, mu wax ashhadu an la ilaha illallah nga ànd ak moom wax ko ñaari yoon, ashhadu anna muhammad rasulullah ñaari yoon, ba tey nga ànd ak moom. ci ngiru imam malik foofu nga yem ba bu nodd gi daanu nga jàng allahumma rabba hadhihi da'wati tamma ba ñaan gi mat, ni ko yonentu jàngalee sallallahu alayhi wa sallam. am na ci ngir yi nag da ngay topp noddukat bi ba noddu ga jeex, ba muy wax hayya ala salaax ak hayya ala falaax nga wecci ko laa hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. bu noddu daanu nga jàng allahumma rabba hadhihi da'wati tamma. waaw, liqaamit
amut luñ fay yoonal maanaam liqaam moom aji liqaam day liqaam bu daanele rek ñu kàbbar julli waaye amut yuñ fa jàngale ci yu mel noonu nga xam lii nga war a wax wallahu aalam. laaj bi waaw kay ñi ngi lay ziyaara di la dalal ci biir daara ji di ziyaara sëriñ Góora Sekk. laaj bi mooy or buñ denc di ko takkaayoo ndax dañ ko génneel azaka ci ngiru imam Malik bi nga xam ne ci la ñuy àttewoo takkaay kenn du ci génne azaka ak lu denc bi yàgg-yàgg ak lu mën a toll. moo tax or boo xam ne borom da ciy commerce da ciy liggéey yooyu la ñuy asakal amma or boo xam ne takkaay rek la ci ngir mi kenn du ci génne asaka. laaj bi ndax bàcculu dagan na bàcculu ay bët wala bopp kii ñëw di ñaan ngir génne ay fatt-fatt ak yu duggoon ci bët ak yu ni mel waaw loolu de bu dee wér na loolu xeetu faju la ak fegu balaa jàngoro di yegsi moo tax sa dëgg-dëgg lu dagan la dara nekkut ci mu des nag bu dee ay naxaati la te li ëpp ci ñi koy def ci ay naxaati lañ nekk ndox moomu ngay sëlmoo di gis ay mbir gëm loolu ne ci sa bët la génnee lu ci baree bari bu nekkul woon ci ndox mi ngi ci loxo yi muy raxasee sa bët ay yëf la yum def ci loxoom bu wàccee ci ndox mi di gën a fés di gën a rëy ba yomb a gis waaw xeetu tappale ak naxaatu yi daal bu ci amut moom faj la mu wér am na lu muy dindi sa bët lu ci duggoon te waru ci dugg wala ci beneen cër ci yaram loolu dara nekkut ci wallahu aalam. laaj bi takkoo bu dee soxna la moo xam soxna su njëkk ñaareel ñetteel ñeenteel lu dagan la ndax takkoo ci aaday réew mi mooy soxna soo xam ne dëkkul ca kër borom këram xàq yi daan dox diggante ñaari way dencante ku mu ci ñoom ñaar am na lu mu bàyyi teewul yeneen yi tax sëy wér yépp daje nañ fa loolu lu dagan la dara nekkut ci dafa bokkoon ci xàqi soxna borom këram di ko sédd ak ay soxna yi yemoo ci waaye bu dee takkoo nag loola da cay teggeeku ak yeneen ak yeneen. amaa nag bu dee laaj bi daa jubloo wax borom kër gu am ñeenti soxna wutab takkoo muy juróom benneel loolu moom lislaam da koo xaraamal ndax lislaam ci ñeent la yem lool lu ko weesu rek daganul bu dul loolu nag li ñuy tuddee takkoo rek moom lu dagan la dara nekkut ci wallahu a'lam. laaj bi takkoo bu dee soxna la moo xam soxna su njëkk ñaareel ñetteel ñeenteel lu dagan la ndax takkoo ci aaday réew mi mooy soxna soo xam ne dëkkul ca kër borom këram xàq yi daan dox diggante ñaari way dencante ku mu ci ñoom ñaar am na lu mu bàyyi teewul yeneen yi tax sëy wér yépp daje nañ fa loolu lu dagan la dara nekkut ci dafa bokkoon ci xàqi soxna borom këram di ko sédd ak ay soxna yi yemoo ci waaye bu dee takkoo nag loola da cay teggeeku ak yeneen ak yeneen. amaa nag bu dee laaj bi daa jubloo wax borom kër gu am ñeenti soxna wutab takkoo muy juróom benneel loolu moom lislaam da koo xaraamal ndax lislaam ci ñeent la yem lool lu ko weesu rek daganul bu dul loolu nag li ñuy tuddee takkoo rek moom lu dagan la dara nekkut ci wallahu a'lam. laaj bi Serigne Omar Dramé loolu ñuy tuddee BP wala sëyëb ak yu niroog moom te bari lool ñaari mbir moo ci daje yàgg nañ cee tontu di ci leeral di ci laabire. xeetu carte la da ngay dugal nangam ci xaalis bët bu set nga gañe nangam ci loo xam ne dara leerut ci jamono ji liñ leen di sëlëmee di leen ko naxee mooy da ngay seetaan ay vidéo bët bu set ñu yónnee la ay vidéo nga seetaan ko am nangam waaye bala nga dugg faw nga joxe nangam. jëflante yi lislaam daganal yim ci xaw a nirool charte yépp dajewuñ ci moo tax ci gàttal daa xaraam lislaam nangu ko. beneen bi mooy bu daganoo nit ku am xel war cee teey te bàyyi xel ne ay naxaate rek la yàgg naa amit
xewoon na fi ci beneen tur ak beneen façon jëflante guñ doon wax nit ñi, du ñàkk dana ñëwaat ci yeneen tur ak yeneen façon, waaye yépp rek nit ki war na cee tey te xam ne ay naxaate ñi ko doon def jamono ji ñu ci baree bari ñàkk nañ ci seen alal, ñenn ñi gañe nañ ndax jël nañ lu ëpp lañ dugaloon. waaye faw ñu bàyyi xel ñaari mooy jullit da cee war a tey ndax sharia gërëmut jëflante gu ni mel. beneen bi mooy bu daganoo nit jullit bu am xel, nit ku am xel da cee war a teey te xam ne ñu koy def ay mbaal rek la yu ñuy këppatale nit ñi yóbbu seen alal. wallahu aalam. laaj bi ci topp, imaam bii nga xam ne saa bu jullee ba sëlmal day yëkkati ay loxoom di ñaan, mbooloo mi yëkkati seen loxo di wax amin, wala sax ma'muum yi ñoom ñooy tàmm lool ba bu ko imaam deful mu mel ni dañ ko koy fàttali, mel ni ko ci soññi. waaw ñu xam ne julli moom mi ngi yem ci sëlmal. buñ sëlmalee it am na ay zikru ak i ñaan yu yonentu jàngale, lépp loo def gannaaw julli loolaa ko gën. wax nañ ko léegi ci benn tontu, yooyu jullit bu ne war na koo yittewoo di ko jëfandikoo. soxla yi it ku ne yaa xam si soxla bopp, yaa xam la la gën a ñor nga di ko ñaan. teewul nag am na ñaan yu matale yoo xam ne lépp aw yiw la, ilimaan wala kenn kum doon ci mbooloo mi ñaan ñi ci def wax amin, loolu lu dagan la, loolu dagan na ci gannaaw julleeg njëkk julleeg fu ay jullit daje. waaye nag du luñ digle ne buñ jullee ba noppi nañ ko defee nii. def gi aayul, waaye bu mu doon gàllankoor it ci li yonantu jàngale, te mooy ku julli ba sëlmal xeeti lu mel ni ayatul kursi, lu mel ni lixlaas falaqi ak naas ak yeneen ñaan ak yeneen dikkar yonantu jàngale, ñu war koo bàyyi xel di ko jëfee. wallahu aalam. laaj bi, ndax dagan na kii jaay mu estati ay marchandise am boole ko ak musique? waaw, estati am marchandise mooy wane ko ak siiwal ko, loolu dara nekkut ci. amma musique nag ni ñu koy defee, li ñuy tuddee musique, sharia tere ko. lépp lu jëm ci tasaare ko ak dégluloo ko nit ñi ak wan leen ko, loolu jullit da ko war a wattandiku, loolu moo daganul. waaw, moo tax kii publicité siiwal marchandise am du musique rek, jumtukaay yi ko mën bari na te doy na. wallahu a'lam.